الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. nit yombul man nga tari alquran tifli ko ci bopum nit mu gën fa metti nga gis ko yëkëti loxo muy ko melni Serigne Fallou mu ne tegg loxom bayila rek nga nak ci jam li fi ne da nekul fe te la mu doon wut ma nga ci alquran waye alquran des ko dul kebet kebete batin la te day dugg fa ko fa ne fa sob yalla ah lolu nak moy doxinu nit ñu jëk ñoñe mom la nit ñu mujj ñi top ba yonent bi ali salam ne xare bu mag xare bu ndaw bi jeexna gaay ne xare bu ndaw xej jasi paka dóori ba mu dee mu ne xeex bu ndaw la mo bu mag bi kon nu mu nar a mel xeex bu ndaw bi jeexna xare bu ndaw bi jeexna ñu ne bu mag bi nu muy mel liko tax di bu mag buñu la ko waxe nga xamni bu mag la bu mag bi yalla da lay libéré doto xex do xulo do xëccoo kenn du la contrôler di la gis ci lu bon di la ray dañuy lay baak sa bop nga dem ak sam xel ak sa bakkan yalla ni la ñaar ñoñu nak ko ci top rek xamal ni fa mu jëm la lay jëmé bo topé xel yobul la fa yalla ab gërëmé bo topé bakkan mu duggal la ci pax mo dutul mëna genn te musiba nga fay fekk xex bango waaw xex bu metti bango dañu lay libérer rek ngay yaata yumbe xana gisulo nit day def lako neex ci bon wal batiku yalla sango sutura mu son bu mom rafet diko tok ta seigne touba ul morom seigne touba ne la morom de way yow day amo fayda lima bëgg ande nit di meloni ba de nga lolu seigne touba amul morom di su ko wax dis koy jëf Cheikh Ibra julliwul wóorul waaye ña fa nekkante dàq julli kaata foo leen Cheikh Ibra jaar ba raw leen nañu seet ba xam fan la ah Serigne Touba ni mu def ba teg Cheikh Ibra loxo ñépp xam ne Cheikh Ibra julliwul wóorul te sëñ Bamba man ñépp ci lu ñuy jaamu yàlla lépp lu mu rek Serigne Touba ci man kuy jaamu yàlla kii ànd ak moom du julli du woor mu mën a ànd ak moom ba rafet lu la muy def ba àggale ko ci yàlla moom bëgg na dem sëñ bi loo mënul ba ko ka ko man te bu ko weddi loo mënul bàyyi ko ka ko man Cheikh Ibra fi Serigne Touba jaar ba def ko ni mu ko def ba mu wëlbati ko foo tudde Xaadimu Rasuul teg ko ca te ku ne bëggan ko te doonul lu ñuy réunion kenn publicité ko ci télévision kenn deful daje mbooloo nan koy wax sëñ Bamba Cheikh Ibra kon bu nu demee ba yàlla baaxee no
lenn ci moom te bokk ci dong taxul mu doon ko da cee bokk ba noppi doon ko Sëriñ Fallu Mbàkke noon na radiyallahu taala anhu bàyyi leen diwa ma jur doomi diw ràkkal da ngeen di fexe bay diw noonu nag diw la ñu àndal waaw kii moom diwa du ñu ne doomi diwa moom mooy diw ndax kawoon lim fi bàyyi woon bi mu ko taawoon na mu ko gën a rafetale na la ko yore dara daqu ci kon moom diwa amin aha xam nga amin nit dina wuutu nit te du tax mu yore la mu yore woon yor ko nu ñu taamu te des ci am pexe am de kenn du ci am pexe ah déggoo Sëriñ Tuubaa la mu wax nee na robba xabrin yusaar wa saaibul xabri fi naar ne loolu yonent bee ko wax bari na bàmmeel bu ñuy sukk di ñaan ca bàmmeel ba ka fay ñaan aajoom faju na te fekk na borom bàmmeel baa nga sawara bàyyi daam nan dajale addiyee tax ci diw gi waaw diw gi la ci taqee waaw nan dajale sëñ bi addiyee fexe tax ci diw gi waaw ñëw leen joxe leen addiyee sëriñ bi nan leen lan fii mbalaan dajale addiyee ju takk jox ko sëriñ bi mu taxal ñu ci diw gi waaw agal suuf ndax télé bi ñëw leen agal suuf addiyee sëriñ Fallu agal suuf waxtaan am na solo loolu andi leen addiyee sëriñ Fallu sëriñ bi dimbali ñu ba tax ci diw gi sukk ci bàmmeel bi ñaan sa aajo faju yow mi sa aajo faju da nga naan kii ci góor yàlla yi la bokk yàlla ne déwulaay borom bàmmeel bi maa ko moom yow ma da ngay ñaan ngir sama daraja te jàpp nga ne am na ci dara ma fajal la sa aajo te li ma nekkee moom sa yoon du ci ne ay bàjje bi moo mën a nax ci ndaw da ngay sukk ci bàmmeel bi di ñaan génn rek sox bi tàkk nga ne ponkal de fa laa doon ñaan yàlla ne la du ponkal de man mii may ponkal boo xaman duma yamu nekkee dootoo fa sukk waaye naa la baax sa yaakaar rek tey fas sa aajo dañuy wax daa am koy dox di ñaan bari xam-xam lool ba yàgg ma ne man dey ba ma daree jaamu yàlla ak tur yi ma jëfandikoo man daal li ma bëgg daal dëgg-dëgg amaguma ko amaguma ndéel yàlla lu ma leer ñu ne turu yàlla de boo ko dee jëfandikoo cib dëkk te mu talaa woon la nga bëgg da nga fay jóge dem ci beneen dëkk ndax dëkk boo mas a tooñ dëkk boo mas a defe lu yàlla yi tere ñaari boo fa duggee xalwa du nangu kon jógeel Dakaaru nga dem Kawlax mu daal di jóge Dakaaru dem Kawlax bi mu demee bay dugg Kawlax nag mu yem ci bàmmeel bu rafet lool su sa weex tal mu ne moo man ndax kii day nitug yàlla koo xam ni war naa fi maanaam li ma bëgg kii kan musumaa gis bàmmeel bu ni mel daal dafay toog di def turu yàllaam rek di ñaan ba yàlla baaxe ko ni ko sa aajo faj naa ko mu takki bagaasam bëgg a wëlbatiku dikk ba ci yoon wuññi ko waat ni man kat maa ngi bëgg a def am ndes bàmmeel bii ma ñëw ba ñaane fi ba yàlla ubbil ma sama bët ak sama xol ni ma faj naa sa aajo te ki ci bàmmeel bi jotuma laaj sama borom mooy kan naa dellu daa dellu si waat nag ni sunu borom man dey sant naa waaye melo doomu aadama ma jàpp ngir bañ kumpa rek bàmmeel bii nii mu mel ak ni nga ma fi maye li ma bëgg ma doon sàkku rek ci sang màgg nga jéggal ma te yërëm ma te wax ma won ma bàmmeel bii ki ci ne kan la ndax juróom benn fukki at maa ngi la koy jaamu di la ñaan mënumaa fexe ba am li jaaba ma ñëw fii ci bàmmeel bi amee fi li jaaba dama bëgg rek nga baaxee ma won ma ki ci bàmmeel bi suñu borom ni ko ginnaaw jiital nga ci tuub de dinaa la jéggal waaye de ki ci bàmmeel bi de mën nga koo bañ a gis waaye ma won la ko daal di ubbi bàmmeel ba muy ngóogum xaj mu tiit dafa jooy ba jooy fa juróom-ñetti fan sunu borom ni ko lu xew mu ne ko nekkate yow say mbir dafa nga ko cëb xaj mu ne ko maa ko bind de xaj bi baa ko bind te foowu ma un man du ma fo xaj
xaj bi daa ànd nag ki ma ko dénkan muy nit moom mu ñëw ba fi xaj bi faatu mu bañ koo toroxal mu gas ko suul ma rafetal suuf si nga dikk sa njortu defe ne sa aajo mën na fee fajoo ma faj fi sa aajo yoonu xaj bi nekku ci demal sab coono loola mi déggal jooju wax waaw ndeem nag kooku coono du riir borom sëriñ bii nu am daa fekk jamono ci coono muy tàmbale ko ci Cheikh Ibrahima maamam musta noppale ko ba ci maamam Cheikh Moussa Fall ba ci Cheikh Modou Falilou Fall ma wajuram kenn musu cee dallu di nekk ca la ko neex bi mu ñëwee it mayuñu ko jàmmam dañu ko daal di yóbbu ca daara ja rek mu xaw a dee jàng bay bëgg a dee tarbiyew bay bëgg a dee wëlbati ko am ngërëm dikk dee daata ak wajuram du nelaw guddi ba mu jeex heure bu ne mu sëriñ bi ne ko ñëwal mooy nooy ba sëriñ bi wëlbati ko fabi bagaasam teg ko ci loxoom ni ko dem na àjjana mu jóg di seen njaboot gi war ngeen a xam ne kii ndimbal la àndal am de ndimba rek la àndal kon ku fi teew ku ne war ngaa xam ni bu sa njortu rafetee sa aajo mën na fee fajoo ah ku fi teew ku ne ndax Sëriñ Tuubaa kat moo bind siyaare dafa war ci nit ku baax ku bëgg lu baax sur man tuhibbu wa in zabtat bika daaru wa haala min duni i sahlun wa awhaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yawa u sawaru yow am nga bëgg ci waaju baax nga ne waaw mu ne dégg nga ko fi barab nga ne waaw mu ne demal siyaare ji ko nga ne bu soree rek mu ne wa in sattat bi ka daaru donte daa sori sa diggante ak sa kër wa alamin duuni sa'lun waaw xaaru bu fekkonte ni fi nga ne ak fa waaju baax ja ne ay tund ki xur moo fi ne demal du yéegal ci tund yi te wàcc ci xur yi baag laayam na annaka bu'dun min siyaaratihi sori ga bu mu la teree siyaare ji ñu ne lu tax mu ne innal muhibba liman yawa sawaru ko am ak bëgg da ngay siyaare ji ki nga bëgg te yàlla tax dégg nga la sëñ Bamba waxan ca Sarsara sëñ tubaab bi mu nekkee Sarsara tubaab yi dañu ne ba fa kenn dem ndax nit ñi la jël nañu ne toog kii xamee su lu ma àndal te fu mu ne nit ñi fekk ko fa te nun ko ànd ak mbooloo te joxoonu sa bopp la ñuy bañ am ko amum xel ne ah kon keesug buur du am dara de te di doo leen teree dem kër commandant bu Tiwaawoon nañu fa ubbi bunt teg fa benn bureau ku bëgg a dem Sarsara na ñaani permis day fay ñu jox ko licence mu dem ku ko deful bu ñu ko fekkee Sarsara dóor ko mbaañ jàpp ko kër commandant bu Tiwaawoon lañ daan ñaani permis waaw ku bëgg a dem rek foofa ngay dem ñaan permis fay dara ñu jox la këyit nga dem am murit yu ni noonu dañuy dee waaye danañu dem te duñu tàggub tubaab ñu yebal fa ay agent secret ñuy seet ñooñu am ñoo xam dañoo ñëw ngir seetaan ni ñuy toroxale murit yi sëñ Tuubaa xàmme yett yëpp ki ñëw ngir moom te yàlla tax ak ki ñëw ngir xoor lu mu boole ba ñu toroxal ñi koy seet si mu ne inna lazi na ilaa Sarsara xat xasado siyaarati faaraxoo daare ni aw saara gaa yi nga xam ne dañoo jóg am pas-pas ni man gis ma képp moo leen tax a jóg te yàlla képp tax wallaahi tàggale naa leen ak bàkkaari àddina ak yu àllaaxira kon ña ca des génn nañ ci seetee na ko ma ne seetee na ko kon yéen it nag bàyyi leen xel ci ni da ngeen a ñëw ngir siyaare si Serigne Falilou Fall lu nit ma sa jële ci siyaare Serigne Touba ak Cheikh Ibra yàlla na ko am ci siyaare Serigne Falilou Fall mi ne leen amin lool te it jot na lool ni ko sëriñ bi bëggee woon lépp sëriñ Baara wax na ko wormaal na wax ji wodd na wax ji te it sëriñ bi ne noonu dong la ko daan defe saa su ne nee na sunu jàmbaar ji baax ji ba mu fi nekkee itam da daan wax ni sëñ Baara waxal ak murid yi bu noppee mu dog leen a ñaanal
kon nag kàddu yooyu ngeen dégg yëpp kàddu yi sëriñ bee li ci des mooy bu nu ko déggee ba noppi nu jàpp ko bu baax te fas ko yéenee topp nag ndax loolu sëriñ bi nee na moo ñu cee jëriñ kon sëriñ Ibrahima Mbaye kàddu yooyu sëriñ Baara wax mooy kàddu yi cant ak ngërëm fii la bàyyi ko fi sëriñ bi sëriñ bi moom xolam sedd na bu baax a baax a baax ndax li mu fi doon seet si bi mu ñëwee daa fekk mu yokku ndax alali sëriñ Modou Aminta Fall ji fi ne nee na sëriñ bi nee na loolu la doon seet si waaye nee na bi ma ñëwee kët fekk naa nga yokk ko yow mii rafetal ko lool yaatal ko lool ba ku ko gis bëgg ko nee loolu rek moo taxoon a ñëw nee na mu ngi ñaan sa borom gën la fee yàggal Mbay te gën laa wéral te gën laa mënal li sëriñ bi bëgg nee njaboot gii nga jaboote nga xam ni ñii ay mag nga ci ñoom ñii ngay seeni borom kër ñii ngay seen ndijaay ñii ngay seeni maam ak ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima Fall koñ bii nga nekk de taxaw gi nga taxaw Cheikh Ibrahima Fall ci barab bii nee na Cheikh Fall moom gis na loolu ndax alali Cheikh Fall jii fi nekk defar nga ko yokk nga ko rafetal nga ko ba ko gis bëgg ko loolu nag sëriñ bi nee na mu ngi la ciy sant bu baax Mbay sa njabootu bopp gii nga jaboote muy rakk ak i doom ñu bàyyi la ak ñoom ñi la ko bàyyee de bu ñu ñëwaatoon jamono seen xol dina sedd bu baax ndax taxawu nga leen yiir nga leen won nga leen aw yoon aw nga ci yoon wi ñu topp la xamal nga leen ko dimbali nga leen it ban man ko kon loolu sëriñ bi nee na nu ngi la ciy sant te di la ci gërëm nee na sunu borom nag ñu baax ñëpp dañuy wax ni ku la xamal yàlla dimbali na la ku la xamal àdduna sonal na la ne ku la xamal liggéey noppal na la te yow ñi nga jaboote loolu yi de xamal nga leen ko xamal nga leen di jëriñ ci yàlla xamal nga leen ci àddina liy sonlee xamal nga leen it ni ñuy def ba mën a jëriñu won nga leen ko teg nga leen ca yoon wa kon sëriñ bi nee na noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp nee jataay bii nu jataayoo noo bokk genn bëgg bu nu fi téye sëriñ bi rek moo nu fi téye nit nag soo ko bëggee la gën ca bëgg ga mooy lam bëgg da nga koy bëgg lam bañ da nga koy bañ kon nan góorgóorlu bu baax a baax a baax ci li nu amul lu dul moom muy ak taalibe sëriñ bi nee na ak taalibe rek moo fi ne ne lu fi waay am lu dul ak taalibe saay-saay am ko ni yow mbaa mu ëppale la ko waaye yéen li ngeen am du alali saay-saay alali ku nu dimbali la ginnaaw dañ noo dimbali nag nan fas yéene ba ki nu dimbali nu daw wuti ko te ne ca la mu bëgg lépp kon sëriñ bi ne jërë ngeen jëf ñëwoon nañ fi daaw yàlla dimbali nu fekke ren yàlla na nu yàlla dimbaliwaat nu fekke waat déwén te kenn bañ cee manqué te ànd ak wér ànd ak jàmm ànd ak man ànd ak xéwal gu liggéey la Sëriñ Tuubaa bu baax a baax kenn ku ne nag na xool boppam bis bii nu teewee fii ren suñ fi teewee déwén ku yokkuwul rek nanga ma ko wax man sëriñ bi jërë ngeen jëf lu tàllal loxo yi waaw jërëjëf Mbay sëñ Njaga ne yokku nan de waaw yokku nan de jërëjëf Fall nan tàllal loxo yi sëriñ baa ngi ñaan amiin nan wax amiin sëriñ baa ngi ñaan amiin
waaw kon mbokk jullit mbokk taalibe yi rawatina yéen ñi bàyyi xel Nour Daahir TV moo xam fii ci réew mi wala bitim réew toll nañ fi nga xamante ni fi leen yëkkatee jotaay bi ngir kat bis bi doonoon bis bu am solo boo xamante ni suñu baay frère mi nga xamante ni sëñ Modou Aminta Fall moo ko daan gën a si niki noonu ren sëñ Modou Fall Fall ñëw fi tey mu doon ngan ko am solo goo xamante ni képp ku fi teewoon xam ne ngan nga am solo la ñu tolloog fi ñuy yëkkatee jotaay waaye du ñàkk nañ bàyyi fara am kàddu yoo xamante dina ko mën a tënkal mbokki taal yi nga xam ñoo bàyyi xel liggéey bi ngir liggéey boo ko kiyee ba mu ak fii rek du ñàkk maam nga sant gërëm ñi nga xamante ni ñoo taxawu liggéey bi yëpp ginnaaw bu nga nuyoo mbokki taal bi bàyyi xel Nour Daahir TV. waaw asalaamaaleykum wax nga wax ju rafetlu naa wax ji lool di sant mbokki taalibe yi yëpp di sant sama njabootu bopp di sant samay dëkkandoo ak samay am di jàmm ñëpp a fi teew ñëpp jàpp nañ ci bis bi suñ xol sedd na guy lépp jàppandi na di sant nag sëñ bi nga xam ne daa bàyyi ñëpp ñëw di ma ganal si at mu jot mu di ma jox ngéngaan bàyyi ma ko daan def ba fi bàyyim jógeet mu ne da koy yokk waaye du ko wàññi mooy maa ngi koy sant di ko gërëm ndax sëriñ bu la xamee ba ràññee la ba boole la ci boppam ba jóg di la gane si loolu doy naa sant yàlla ak murit nag ndigal rek nun lan nu digal nan koy def lu nu tere nan koy bàyyi te topp sëñ bi yaakaar sëñ bi te doyloo sëñ bi te bañ koo xool ci dara loolu lu mu def rek noonu la ñuy lu mu wax rek lu mu bëgg rek noonu la ñuy def yàlla na fi yàgg ca wér sant nañ ko gërëm nañ ko sant taalibe yéen ñii télévision bi sant naa leen bu baax te di leen gërëm jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. waaw kon jërëjëf mbokki taalibe bi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye du ñàkkee maam nga leeral maam ngan gi ñaataat mu ngi nii ñu koy amal fii si kër gi. yàgg na ndax gannaaw bi fi sëñ bi nekkee daf ko daan def at mu jot moom bu ci boppam sëñ Modou Aminta Fall ba fi sëñ Aminta Fall jógee ba léegi nag sëñ Fallu daaw la ko tàmbali. daaw laa dem màggale mu ne ma sama baykat fu mu daan dem danaa ko fa dem ndax maa ngi moom a daan ànd di ñëw ci kër ga lam daan def nag dama koy yokk waaye dama ko wàññi loolee la wax ba ne ma at mu jot bu fekkee ne tal naa ko wala ma am wala ma benn gàllankoor ci wàllu ndigal ak yooyu danaa ñëw ni ma ko daan defee noo ngi koy ñaanal nag sama borom may ko wér may ko tal ba mu mën a ñëw dina fi fekk ndax it ak yokk dong la ngan gi luñ ci mën a def gisuñu ko ndax sunu yokk la ndax fan toll woon daaw ba mu fi ñëw wute naag ren lool ren a dàq foofu ren waxuma la ngan gi waaye fukki ngan mën naa ko waaw moo tax sant sëñ bi rek nag ndax lii mu wax ni su ma fi ñëwee daaw ku yokkul wax ma ko unu de xam nañ loolu ba sama rakk jee daal di daanu ni ko yokk noonu defaal waaye wax na dëgg yokk noonu noo ngi koy ñaan rek mu yàgg fi jërë ngeen jëf jërëjëf kàddu yi am na solo waaye mën tamit maa mbiri sëñ moo demee noonu rek ndax liggéey sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te ku yokkul ku ne yaa wàññi kon mbokki téléspectateurs Nour Daahir TV ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan sama dafa ñu tawfiq ak taysir in uriidu illa islaaha masattu wa maa tawfiiqi illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli